يورفول قال في ايه والوجود والوفاء مع سبيلي يا رسول الله ليلة الإذاء أهل كل سماء سيد الكل إذ رأوا قاموا وتقدم لصلاة فصلوا كلهم مهتدي رفض نوري وهو سوى موسى يقال والوجه شق مفصل تحت الليالي بالفخر حتى وقدت في مولده عن صوتي تتلم ختم الولاية yeneen di bay maamam moo ko tëddaloo te Cheikh Tidiane ku mu seddul doo seddu day مكتوم لكان شخصية Ahmad Tidiane Ahmad
هذا تربية أو نحو يا Say
Yalla ba yow, fala nga dana ñaw,
تدوبك قوم بين كدك جاء أيتخذ يلا لو فلك دنا يوم كأول تدوبك بغنا فرد جسم فرد لنا فرد ولك إلى لا تدف دمرا masha Allah daayira fi daje bëri na Cheikh Ahmed Tidiane bu ko defee rek balaa ñoo jox oustaz ñoo bëggoon jàllale benn information bu am importance bu am solo muy daayira yi fi daje am na daayira bu fi recevoir léegi daayira bu taxati la nga xam ne man dinaa koy faral di def yenn saa yi su amee rek fa fekk Cheikh Omar Gueye nekk ay jàmbaar lool ñoom ñu waxaale rek dafa am benn fédération bu ndaw bu ñu yëkkati ñu waa si biir doon ko liggéey bëgg daayira yi di demalante loolu rek moo ko sabab xam naa ni ngeen ci gën a waxtaan incha allah rabbi ñëpp nañ ci gën a waxtaan xool li jàppalante di ne suñu président Amadou Fall di ko ziyaare daayira bu daayira bi ko islam den nag Seydina Ali di président wa daayira mu tax a gën di nuyu waa daayira Ahiba yi Rasul di leen nuyu ñoom tamit ñu wàcc seen programme le 27 incha allah le 27 décembre. président Wale Sall ñu ngi wàcc seen programme ñu wax na rek ñu bàyyi ko xel incha allah rek xam naa peut être daañu ci gën a yaatal ndax carte yi ñëw na te faaw ñu ngi ci liggéey kon bu ko defee dañoo bëgg a imam